أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu dellusiwaat nañ ci daara ji ànd ko ak waa Nourul Huda TV ak groupe WhatsApp Nourul Huda ak waa Nourul Huda ci TikTok bi ak Instagram bi képp rek ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare te di ko waxee nañ ko daan waxee rek incha allah liggéey bi daal na ñun ñëpp ñu bokk ànd di ko tasaare ndax jaamu yàlla yëpp mu ni ci jëriñ dañuy wax ne bu doon day am addiya yuñ ciy def loolu mooy addiya ci tey nag nekk altine yemoo ak juróom-ñeenti fan ci weeru février ñu war a jël suñ ñaareelu dars ci téere bi nga xam ne moo nekk muqaddimatul izziya li jaami'u azhar loola nag nekk loo xam ne lu am solo la bu ko defee comme niñ ko doon waxee rek ñuy bàyyi xel dars yi te di ko topp bu baax ndax loolu moo nekk njëriñ li suñ ñaareelu dars bi nag tey ñu war a tàmbale ci faslun kullu xayyin fa huwa taahir borom muqaddima dafa wax ne kullu xayyin lépp luy dund fa huwa moom loolu taahirun lu laab la dana ko teqale nag ndax lépp luy dund lépp lu laab la ndax wax naa leen kullu dafa am xusuus ak umum ak xusuus lil umum ak umum lil xusuus ca bayaan kon na kullu xayyin lépp luy dund fa huwa moom taahirun lu laab la loola nag adamiyan moo xam muy doomi aadama aw xayrihi aw xayruhu wala lu du doomu aadama moo xam muy doomu aadama ak lu du doomu aadama waaye bum ci doon loola lu laab la mu ne wa kazalika niki noonu araquhu ñaqam wa lu'abuhu ak yuutam wa muxaatuhu ak ñandaxitam wa damuhu ak deretam wa bayduhu ak nenam xayral mazar fekk nekkut loo xam ne lu suppiku la maanaam fekk middut wala ba commencé am xet dana ko leeral ci kanam kon lépp loo xam ne luy dund la muy doomu aadama wala lu doomu aadama loola nekk na lu laab ñaqam laab na yuut ya ba ca la nga xam ne mooy ñand xit ya waaye la nga xam ne moom moo nekk deretam ak nenam waaye bu fekkee ne ganaar gi moom masalan da doon nen bi day laab waaye bu fekkee ganaar gi daa dee ba noppi nag dégg nga daa dee ba noppi nen booba nag dafay doon loo xam ne dootul laab bu dee nen bu am xetit dootul laab am na wute gu am ci ne bu fekkee ganaar gi daa dee nen bi génn nen ba laab na waaye bu dee nen bi daa des ci biir ganaar gi boo koy defar nen booba nag dootul laab waaw lim la ci bëgg a wax nekku ci jëmmi lekk gi ak ñàkk lekk gi waaye pour bu la taqee yow mi war a jaamu yàlla nes di war a def maanaam luy sa àtte loolu mooy wax ji maanaam yii muy wax yii mu tudd bu la taqee yow doomu aadama bi da nga war a jaamu yàlla ci yëre ya nga sol wala jëmm ji luy sa àtte ndax mën na ko loolu mooy dégg gi kon ñu bàyyi xel loolu bu baax kon bu fekkee ne
doomu aadama bi wala lu doomu aadama yem yëpp nee na nekk na loo xam ne lu laab la mu ne almazar mu ne mazar moom moo nekk loo xam ne fekk xet gi soppikuwul xet gu soppeeku ca la nga xam ne lay dund la bi zaali mujama mu ne ci zaal bi ñu tomb waxu moom mutaxayyarun mooy loo nee na almazar bi zaalul mujama mu ne waxuwa moom mutaxayyiru mooy loo xam ne dafa soppeeku mat te am xet wala banul adami yi soow doomu aadama fi xaali xayaatihi ci jamono ji muy dund taaxirun lu laab la wala banul mubaaxi soow lu dagan maanaam lu dagan a lekk soowam maanaam labanu soow mubaaxil akli lu dagan a lekk taaxirun lu laab la mu ne kal baqar ni ka nag wal ganam ak gàtt wal ibil ak gëléem wa kadhalika ni ki noonu bawluhu ay tuuri ndoxam wa rayixuhu ak neefereem maalam yataxazza fekk dundewul bi najisin ci sobe fekk loola dundewul ci sobe waaye yi bu dee dañuy masalan ganaar day lekk sobe kon ganaar dem àllam daganut kii kon dem àllam am na sobe léegi luy différence bi mooy ganaar gi nga xam ne dañ ko tëj ci bërëb di ko dundalee lu dagan ganaar googu bu la dem àll yi taxee dem àll yooyu noonu nekkul loo xam ne lu am sobe la dégg nga amul sobe lu laab la kon loolu rek mooy différence bi fekk mu ne maalam yataxazza fekk dundewul bi najsin ci sobe wala banu gayriha ak soow moo xam ne leneen la lu dut yeemu la limal mu ne attaabiu li laxmihi fa huwa alxaraam ne soow la nga xam ne si nii dañoo araamal lekk yàppam dégg nga ak lu laxmihi fa labanuhu loola nag soowam najisun sobe la kal baxli kal xayli niki fas yi wal bi xaali ak baxla yi wal xamiiri ak mbaam yi yooya seeni soow dafa xaraam ak yemu la limal kenn la lu dagan la ci lépp luy dund te dagana lekk dégg nga mu ne wama kurexa wal xamiiri ak mbaam yi mu ne wama kurexa ak lu ñu sib nag ak lu ak lekkam ne loolu ak lu lax mi lekk ndawalam mu ne ka subu yi niki ndegment dégg nga lu mel ni ay segg ay xaj àll yooyu dégg nga yi nga xam ne daal sib nañ ko waaw mu ne fa labanuhu loola nga xam ne moom moo nekk soowam makruux lu ñu sib la wa maytuhu ak it li nga xam ne moo nekk méddam loola it lu ñu sib la at tey yi nga xam ne moom la la limal ci gannaaw ne la dagan na la nga xam ne moom lañ xaraamal loola ya ca aju yu sobewu la li nga xam ne moom lañ sibit ya aju tey bàyyeeku ci moom yooya yu ñu sib la dégg nga mu ne maala nafsalahu mooy loo xam ne amul deret wa maytatu méddug la nga xam ne maala nafsalahu amul deret dégg nga niki lu mel ni ay soccet ay xeet yooyu nga xam ne amul deret joo xam ne saa ila day yol mu ne niki lan mu nekk zubaab bi niki weñ wala namli ak xarandoom wa duudi ak sax ne taaxirun lu laab la yii lu laab la kon darsi bi daf laa defal ñetti étape bu ci nekk mu ne la li nga xam ne dafa dagana lekk li nga xam ne yàppam dagan naa lekk fekk dundewut sobe yooya lay bàyyee ko ci moom muy ñandaxit muy yuut muy tuur ndox muy neefare dégg nga yooya nekk na loo xam ne nee na xaraamut maanaam amut sobe lu laab la waaye yi nga xam ne dafa xaraama lekk seen ndawal yooya bu bàyyee ko ci moom yooya sobe la waaye li nga xam ne nag dañoo sib ak lekkam yooya di bàyyee ko ci moom sib nañ ko nga julliwaale ko incha allah kon loolu mooy atte darsu tey bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh